Comme sama gars, j'espère que vous allez bien. Ndax xam ngeen yoote wala damier point pouce pion ñëw pion yi di Mamadou Mame Diop Benno Bokk Yaakaar motion de censure Bassirou Diomaye Faye dissolution Assemblée nationale. Mamadou Mame Diop Assemblée nationale CSE HCCT kenn du ko tas. Bassirou Diomaye Faye dàq naa Abdoulaye Daouda Diallo dàq naa Aminata Mbengue Ndiaye bloqué naa compte Ousmane Sonko dal ne ñu bari ci ministres yi ak directeurs yi fi nekkoon ñun ñoo leen tere génn réew mi daanu leen càmbar ba xam alali réew mi fuñ ko dugal problème yaa ngay démarré am nañu jot a rëcc nag waaye fuñ mënti nekk daañ dellu si Birame Seck bu Forum Civil dal ne ñu ngi tàcc loola ci réduction des comptes yi waaye nañu publier rapport IGE waaw Mamadou Diop Decroix daal ne doxalin wii ñu am ci réew mi moom kontaan na ci Diomaye ak Sonko tàccu moom it Bougane Gueye Dany moom dafa jàpp ne Benno Bokk Yaakaar ak Pastef ay kulun lañ maanaam ay caaxaan rek la ñu nekk di def am na droit ko nekk ak xalaatam Cheikh Yérim Seck nee na Cheikh Omar Diagne mu ngi door a laalaaki ba mu duggee Maroc 2630 doomu aadama la gendarmerie arrêté ci ay ñoo xam ne recul de décence maanaam ña meurtre yeeg agression waaw 2630 jarama takk dari sëriñ bu waa Kaolack am na ñu ko mere ndax ndox maa nga Kaolack te gàmmu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass gi léegi mu yegg si waaye sëriñ moom mu nga Chine di wut ay partenaire président Diomaye it mu nga Chine moom it di wut ay partenaire kawteef waa ji dafa jàpp yaayam ak papam dóor leen ba ñu tëddal seen bopp parce que nee na paa beeg mère bi ñoom ñoo may rakkam kam bëggoon ndaw si la bëgg waaye waxu ko woon paa beeg mère bi may ko rakkam bu góor mu dóor leen ba ñu tëdd